أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة، وخاصة مولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني، وعن جميع خلفائه وحمال سره. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. seen mbokk Modou Kama Thiaw moo leen di nuyu di leen ziyaara, di yëkkati suñuy kàdduy naqarlu ak ñaawlu doxalin bii nga xam ne ay yàqkat ñu ngi ko jëmale ci tariqa sunu sëriñ Mawlana Abil Abbas Ahmad Tijaani. woote nag ci tariqa sunu sëriñ bi Cheikh Ahmad Tijaani du fi jóg. suñu waxee woote nag mooy woote ay maqaama yu amul, woote ay mbir yu nekkul, woote lu dul dëgg, woote caaxaan, mooy daawa ci arab. waaye fu mu mosaan jógee ci tariqa bi rek kàngaam yi danañu jóg wax ci, bind ci. kilifa yi itam danañ ci àddu ñaawlu ko. loolu nag lañ xaw a manqué ci jamono ji ñuy dund. moom la Sukayri doon wax ci jinaayatul muntasibil aani. waxal nañ cheikh ay wax yu dul dëgg yoo xam ne yataayanu ala muhibbihim, waxal ko saabaam yi, yataayanu ala muhibbihim almubaadaratu li nafihi anhum bi kulli inkaar. suñu waxalee cheikh wala waxal ko tariqa bi loo xam ne doonu ko, loo xam ne du dëgg, wala ay yàqkat taxaw di ca woote lu ca amul, faw képp ku sopp cheikh, sopp kàngaami cheikh yi ridwanullahi taala alayhim, war nga jóg dénoncé loolu. woote yi xew ci jamono ji nag, jamono ji nekk woote day gën a garaaw. woote yi am ci jamono ji nag woote kéeféer la gën a jege. mooy di woote maqaama yoo xam ne sëriñ bi ngay askanoo sax mënu ca yéeg ci maqaama yooyu. yonent bi nga bokk ci diine mënul yéeg ci maqaama jooju, maqaama joo xam ne yàlla rek moo ko jagoo. nit sañ ko woote askane ko ci tariqa bi ba noppi nag attana ami taalibi nag yu ko ca nar a topp. te woote wilaaya képp ci tariqa bi nanguwuñ ko. Sëriñ Haadi Ture moo wax ne ku aw yoonu tiijaan du wootey wilaaya, du wootey maqaama su doonee ku xam. Sëriñ Abbas Sall feelu ko wax ne gaa yi cheikh yi dëgg-dëgg wal xarbu bayna axi daawa wa baynahumu naarun talazza dawaaman zaatu iqaadi. ne waxuma taalibe cheikh yi dañuy daw ak woote, waaye képp ku woote ñu dal sa kaw. jamono ji ñuy dund nag am na nit ku ñuy wax el cheikh dëkk fii ci réew mi, di boole boppam ci tariqa Cheikhna Ahmad Tijaani, def boppam ne mooy xalifa cheikh. waxuma nekk xalifa cheikh waaye am ay xalifa moom ci boppam. bis bu nekk mu am konëri gu mu def gu mën a génnee nit ci diini ji. nit nag day woote ay mbir di wax waxi dof, au lieu que nit ñi ñaanal ko te xam ne départ na, wala ñu jàpp ne kii ab yàqkat la, dees ko war a moytu. waaye ci réew mi boo ko wootee da nga fi ëpp ay taalibe boo moytu. bokkoon na ci konëri yu mag yi mu daan wax ca jamono jamuy waxtaan ci cheikh al islam Mawlana al Haaji Ibrahima al Kawlaxi, di wax ne bu yàlla di wax inna aataynaaka, inna yi ci alxuraan bu ko yàlla di wax, yàlla moom kenn rek la. bu ne inna nag am na ñum ci jublu ne moom la ak ñooñu. nee na ñooñu Cheikh Ibrahima Ñas ca la bokk. nga xam ne loola yonent bi kese, yonent bi rek du bokk ci inna ji. waxi kéeféer yu bon yoo xam ne loolu nit ku fer iji ci tawxiid am tuuti ngëm yàlla doo wax loolu, waxuma laa ngay woote wilaaya nag. amul ci konëri yooyu nag bis bu nekk mu woote ne dem na arash, dem na kursiyu, dem na asamaan, dem na xëyb, dem na barzax, waxtaan naag malaaka sàngam, ba boo gisee ñu signé nangam, ñu taxaw yonent bi ñëw, yàlla toog ne ma toog nii, yonent bi sukk. nit nag nu toll ne ni mu toll ci baatin, zahir bi loolu lay joxe. inna zawahira
unwaanul bawaatini di woote ne yaay xalifa cheikh bis bu nekk nga wax ko ne rek gu la mën a génnee ci diine ci woote ne yaay xalifa cheikh yaa fi toogal cheikh yow la cheikh yabal ngir nga doxal mission bi te féréw ijji man maa ko wax su weddee na ñëw ñu laaj ko ci laxdar yu wala mu ñëw taxaw ñépp taxaw mu tari faatiha woote baatinu kese kenn du ci sukkandiku ndax amul lu ko mën a justifier démb barzax laa fanaan gis naa malaaka sàngam lu koy justifier sa zahir mooy dëggal sa baatin moo tax Sidi Ali Harazimi wax ne cheikhana kaana radiyallahu anhu qawiya zahiri wal baatin da ngay dëgër ci biir dëgër ci bitti da ngay fees dell ci xam-xamu zahir ak lépp lu ñuy jàng fii waaye fees dell ak baatin sell lool boo fi toogalee cheikh te cheikh yebal la lu mu gàtt gàtt loolu war naa nekk ci yow du léppi cheikh de sëriñ Ahmed Dem Sokone dafa ñëw cheikh Seydi Hadji Malick laaj ko ki fi toogal cheikh Sidi Ahmed Tidiane doon xalifaam nuñ koy xàmmee mu ne ko huwal muttasifu bi julli awsaafi cheikh yi mu ne ko xalifa cheikh mooy ki jikkowoo la ëpp ci jikkoy cheikh yi ma ne buñ nattee el cheikh ci jikkoy cheikh man xawma jikko bu mu ci am du xam-xam du biir du bitti du ragal yàlla du wàccee boppam la cheikh gën a bañ wala ya cheikh gën a bañ moom la gën a bëgg bokk na ci di nangu ñuy fóon sa loxo cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif la màggal kook fóon tànkami loxoom képp ku sopp yonent bi loolu war na la waaye cheikh Sidi Ahmed Tidiane mosul nangu nit fóon loxoom Sidi Tayyib Sufyaani Chérif la mu nuyu cheikh fóon loxoom cheikh ne ko alam mikk sa loxo dinaa ko fóon kon Sidi Tayyib ne ko nga ne ma indi sa loxo ma dagg ko moo ma gënal nga ne ma indi sa loxo ma fóon ko cheikh ne ko wallahi xatta tumakkinani min yadik daati waat ne ko faw nga jox ma sa loxo mu tàllal loxoom mu fóon ko kon wàccee sa bopp lu yomb la waaye wàccee sa bopp te yàlla tax booboo jafe xalifa cheikh nag du rëy yow doo shérif nga mën a nangu loolu cheikh mi ngay woote ne yaa ko fi toogal muy sëtu yonent bi te musu ko nangu nit taxaw sab taalibe man la tagg waxtu nga yëkkati mbagg cheikh Sidi Ali Harazimi wax ci jawaahir ne képp ku mës a tagg cheikh day fekk moom nekku fi bu toogee képp ku jóg bëgg ko tagg du yegg leneen li cheikh Sidi Ahmed Tidiane gën a bañ el cheikh miy woote ne moo ko fi toogal gën koo bëgg mooy wootey maqaama wootey wilaaya wootey xutbaaniya wootey dem arash ak kursi yooki waxtaan ak malaaka yi toog ak yàlla te cheikh moom woote yi mën a nekk la daan daw moom el cheikh nag woote yi munta nekk lay saxal ci boppam Sidi Ali Harazimi wax ci jawaahir ne wa kaana cheikhana yatabarra'u min ad-da'wa atamma baraa wa yatanassalu mina gaayata tanassuli yematul ci woote sax moom el cheikh day def lépp lu xew mu ne moom moo ko waral ba ci taw bi amoon ci arafa mu ne moo ko sabab waroon na ko wax nag avant muy taw waaye xaar ba mu taw ba sewet nga ne maa ko waral mu xiin wa dem ba sàqi nga ne maa ko toxal kon say wax ak yu salbendoom lañu war a yemale dara du ci dëgg li gën a yéeme ci àdduna nag mooy nit mën a def yu mel noonu di am taalibe yu ne ñoom ay tijaan lañu kon àdduna bi yàqu na bu yàgg moom la waykat ba doon wax ne zamanuna ka ahlihi wa ahluhu kama tara jamono ji yàqu na kenn du ko wax noonu ci air bi boo xoolee nit ñi ni ñuy doxale rek nga xam ne ba mu yàqoo du tey nit ku wax konëre guñ naan tey lañ koy rey boo demee fekk nit ñi di mar tànkam di taas ci barkeem ami taalibe nag yu am fit lool di menacer Cheikh Makhtar Sarr mi jógoon di dal ci kawam ñetti fañ lañ la may ak doo fanaan ak danga ko réccoog te xamuñ ne ñun ñëpp ci lañ bokk te ñun ñëpp nag waxuma la jooy suñuy bët du lay képp ku ci dolleeku si ci xeex bi itam maa ngi lay bégal ne sa bopp du metti ci at mi el cheikh ci ay caaxaan rek la nekk réew mi ci tariqa bi amul lu fi nit di woote waat képp ku ñëw nag ngir bëgg a feeñ ba mu tax laa wax lu amul ak di teggi yoonu mag ñi aw weneen yaa ngi bëgg a feeñ arab dafa waxoon ne xubbu zuhuri yaqsimu zuhur
képp koo xam ne bëgg a feeñ moo nekk sa xol xamal ne sa ndigg dana rëq bëccëgu dara kàmm. bu fekkee ne li ngeen di wax dëgg la nag boole leen ñu ci ñi nga xam ne waruñoo fekke ñetti fan wala waruñoo am une semaine ci kaw suuf. salaamu aleykum wa rahmatullah.